tamit yeete mi ngi ci biir li koy joué ay nit lañu man dama am samay doom j'ai des valeurs ñu mu ñeneen ak ñeneen ñi nekk si biir série bi donc bu ñu ko tuddee forcément lu bon parce que du lu bon moo ci nekk peut-être xëy na côté yeete bi parce que film moo xam te nañuy interdit moins de 12 ans attends mais moins de 12 ans ku toog bàyyi sa doom muy xool moins de 12 ans loo xamante ne c'est interdit à moins de 12 ans sa doom toogee seetaan ko bon yow yaa bàyyi sa doom mu seetaan ko yow yaa bàyyi sa doom mu def ko mais man nga xamante ne tey sama doom am na 5 ans tey du ma ko bàyyi muy toog di seetaan infidèle du ma ko def xalaatuma ko lu doy kat c'est-à-dire am na loo xam ni sa doom am na 5 ans mais après incha allah day màgg day am 10 ans day am 15 ans après day ñëw day màgg comprendre nga te vidéo yi image yi ça reste xam nga li problème bi ñun suñu problème bi film yi parce que film bi mën na nekk film mais mu am censure man merew ma ñuy jouer film yi de man état du Sénégal laa mere parce que dafa am Sénégal ñoo xam dañu leen di fay contribuable Sénégal sama maam bu góor nu mu tudd Babacar Diagne nekk fa nga xam ne mi ngi ci soos bu ne du bàyyi mukk du tàyyi du bàyyi moom non c'est vrai nga xam ne xoolal moom war a retraité bu yàgg retraité wul topp état rek ku ñëw mu taf la ko Abdou Diouf Abdoulaye Wade kii Babacar Diagne ma xam laa bëgg non dama la wax dama lay expliquer tey ñoom yow mënuñ la teg ci place di la fay weer bu dee te yow defoo sa liggéey film warul génn te ñoom xooluñu ko am partie yu ñu censuré kat yi nangul ma loolu nag film bi war na am partie yoo xam ne dañ ko war a censuré mais non xaaral ma ñëw xaaral dañuy waxtaan rek non dañuy waxtaan man parenthèse bu ndaw dama laaj ma ne am na partie yoo xam ne film bi dañ ko war a censuré film mënul ñàkk loolu mais ñu censuré film bi mais femme bi toog di génne ngeen baal ma ci yenn partie naan ay xoolal dama indisposé mais xaaral ma ñëw kat partie boobu c'est YouTube la jàll ci télé bi dafa am partie yoo xamante ne du jàll ci télé bi kati xaaral ma daan ay nit a koy seetaan pa ko mais ay xale yu am 5 ans dugg ñu YouTube di ko seetaan la kati moom laa lay wax moom laa moo tax may la kati état du Sénégal deful liggéeyam boo demee Chine internet bi dafa am parfum mooy lan am na loo xam soo ko tapé du dugg ay x ay porno du dugg xanaa nga wane sa photo ne man la Abdou Karim Gueye maa bëgg seetaan ay kii wane sa carte d'identité ba mu leer ñu dugal la ci pour nga xam quoi te loolu état mën na ko def donc kon réalisateur bi moom ay lobby ñooy nekk si ginnaaw loolu àdduna bi loolu am na moo bindoo noonu loolu yëpp du ngeen si dara am na lu bindoo loo xam ñoom fa am lu ñu bëgg dañoo bëgg ñëpp di xoolandoo benn bët ñu yemale góor ak jigéen jël genre dugal ko di jàngal xale yi à bas âge yow yaa ngi sa doom âge boobu dañu bëggoon dugal éducation sexuelle UNESCO bëggul jëm dugal ci éducation yi éducation à bas âge jàngal xale yi ka góor ak jigéen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suñu chaîne bii di MO Info TV gaaw leen gaaw ngeen abonné te ngeen bësaale cloche de notification pour vidéo buñ dugal leen ngeen mën koo am MO Info TV yéen a ko tax a jóg ngeen la fi nekk kon abonné gaaw nga bës cloche de notification pour vidéo bu ñëw nga mën koo am. ba gisatul